soo ma boole keneen ma génn bàyyi. bis boo nee barki yàlla ak diw yàlla toog seetaan la barki yàlla ak diw boo ko defee yàlla seetaan la bi jaahi nangam même yonent bi boo doon ñaan ni bi jaahi yonent bi yàlla bañ. bismillah barki borom Touba. deuxième partie kon ci leeral mbirum tawasul te mooy ñaan yàlla ci barke yonent yi ak barke nit ñu baax ñi dajji waxi jaahil bii di Omar Sall maa ngi ci téere bu ñuy wax al mustadrak ala sahihayni bu imam Hakim boo ca demee volume 5 page 194 ci hadis numéro 4274 dañoo jëlee ci Seydina Omar ibn al Khattab mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa wax ne la maxtarafa aadamul xatiata maam aadama ba mu defee bàkkaar ba te mooy lekk ca garab ga xaala dafa wax suñ borom ne ko yaa rabbi yow sama borom asal ko bi xaqi muhammadin lama xafarta lii maa ngi lay ñaan ci àq yonent bi nga jéggal ma sama bàkkaar bii te lii mooy tawasul ñaan yàlla ci barke yonent bi fa xaalallaahu suñ borom ne ko yaa aadama kayfa arafta muhammadan walam axluqu noo def ba xam yonent bi te bindaguma ko xaala yaa rabbi maam aadama ne ko yow sama borom li annaka lamma xalaqtanii bi yaddika wa nafaxta fiya min ruuxika mooy ba nga ma bindee ci sama loxo ëf sa ruux ci man rafaxtu rasi damaa yëkkati sama bopp fa raaytu ala qawaa'imi al arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi bi may yëkkatee sama bopp damaa gis ci kenoy aras ñu bind ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah fa xalimtu ma xam ne naka lam tudif ilaa ismika illaa ahabbal xalqi ilayka mu ne ko doo lëkkale sa tur wi lu dul koo gën a bëgg ci sa mbindeef yi looloo tax ma ñaan la nga jéggal ma ci barke yonent bi fa xaalallaahu sadaxta yaa aadamu yàlla ne ko wax nga dëgg yow aadama innahu la uhibbul xalqi ilayya kii mooy ki ma gën a bëgg ci jaam yi wa iza sa'alani bi xaqihi faqad xafartu laka comme que ñaan nga ma nag ci barkeem ci àqam jéggal naa la walaw laa muhammadun maa xalaxtu ko bu doonutoon yonent bi duma la sàkk kon lii mooy première xadis bi wane ne manees naa ñaan ci barke yonent bi laataa muy gane àdduna nag bii après nag ma indi bi mu ganee àdduna maanaam bi muy dund incha allah danaa ko defaat kon troisième partie wane bu génnee àdduna tamit ñuy tawasul ci moom incha allah kon ñu dem ci deuxième beneen xadis bi boo demee ci téere xadis bii di sunan bu ibnu maaja page 246 ci xadis 1380 dañoo jëlee ci saxaaba bu ñu wax Usmaan ibnu Xunayf mu ne ana rajulan dariral basari ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa xaala ulaaha li an yuaafiyani dafa am genn silmaxa gu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma yàlla mu tàqale ma ak sama silmaxa gi sama gumba gi fa xaala in shi'ta axartu laka wa huwa xayrun mu ne ko soo bëggee day ma yeexe la maanaam nga bàyyi ba yomal xiyaam nga muñ te loolu moo gën ci yow wa in shi'ta daxatu bu la neexee tamit ma ñaanal la fa xaala no mu ne ko ñaanal ma fa amarahu an yatawadda fa yuxsina wudu'ahu mu ne ko demal nga jàpp nga sellal njàpp mi maanaam nga njàpp mu rafet way sàlli rak'atayni wa yad'u bi haza du'a yi nga julli ñaari rakka soo paree nga ñaan gii ma lay jox ñaan gi mooy allahumma yow yàlla suñ borom inni as'aluka maa ngi lay ñaan wa atawajjahu ilayka bi muhammadin nabiyyi rahma maa ngi jublu ci yow ci sa yónnent bi nga xam ne mooy yónnent mu yërmande maanaam kon yónnent bi mooy wasila bi nga xam ne ci lay jaar jëm ci suñ borom te lii mooy tawasul daal di waxaat ne yaa muhammadu gis nga ci biir ñaan gi la dugal yónnent bi yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam inni qad tawajjahtu bika ila rabbi man maa ngi jublu ci yow jëm ci sama borom te lii mooy tawasul maanaam jaar ci yónnent bi jëm ci yàlla sama borom fii xaajati ci sama aajo ji haasihi fii xaajati haasihi li tuqdaa ngir mu faju allahumma shaffihu fii mu ne ko suñ borom yàlla na nga nangu maanaam intervention yónnent bi ci ñaan gi lii de mooy tawasul kon tawasul lu sax la laataa yónnent bi gane àdduna moom la maam aadama def bi yónnent bi di dund moo nekk nii incha allah damay bañ vidéo bi gudd kon danaa ko def troisième partie wane bi yónnent bi génnee àdduna tamit doon nañ utiliser ñaan gii di ci faj seeni aajo kon lii jaahil bi Omar Sall di wax kenn mësu koo tere lu dul ay sëriñam ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ak seen maanaam tarixa yahud boobu kon maa ngi koy daanelee foofu jërëjëfe borom Tuuba